Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyillah wa alihi wa sahbihi wa mawala. Ala ya dahru kayfa tarakta sambay yughadiruna fatabban lak cambay. Mune yow jamono naka nga baye Sëñ Sambay mu fi bayiko toskara ñeel na la yow jamono cambay. tarakta al ilma wa taqwa wa suhdan tarahalu ank xam nga ne def nga mbir tay bàyyi nga xam-xam mu bàyyi ko ci ñun dem bàyyi nga ragal yàlla mu bàyyi ko ci ñun dem bàyyi nga koo xam ne jëmmi ak dëddu àdduna la ñett yi moom daa mel ni jëmmam la jëmmi xam-xam ak ragal yàlla ak dëddu moom nga bàyyi jamono ba mbon ñu ginnaaw moom nga bàyyi yow jamono ba mbon ñu ginnaaw nii loolu nag mbir mu rëy la moo xam ne xam nga ne def nga mbir tey de tarakta imaada ilmi diini muy dem fa sallal ilmu ba'da sayri fii tey bàyyi nga kenop xam-xamu diini ji mu dem moo tax xam-xam doxoon na lool waaye xam nga ne tey de taxañu na mujj na xam-xam ginnaaw bi mu ko doxalee lool nga yóbbu ko nii liggéey boobee war a taxañu wa kaana shayqu Sambay li sababi ka samshin balka ma in lii de diw jay Sëñ Sambay dafa nekkoon ab jant la nekkoon ci ndawi jamono ji ñu jant ame njëriñ ni la amale woon njëriñ ndaw ñi wala sax am ndox ñu ndox amee njëriñ xam na ndox mënut a ñàkk ci dara te loolu de lu wér la loo xam ne du aw jay du luñ ko jayee waaye lu am la taxassasa fi ulumi diini turran fa ahyal ilma bam doon taal bu dul fay Sëñ Saam xeeti xam-xamu diini ji yëpp la amoon benn bu ci nekk la am ak jégleel gu ko gum ci am ak sori gum ci sori ba dundal xam-xam ba xam-xam doon taal boo xam ne du fayati isa ma xaada fi tawxiidi rabbi nga jortu ne asaari yoo dellusiwaat tey buy waxtaan ci xam-xamu wéetal yàlla da ngay jàpp ne imaamu Asar mi nga xam ne xam-xamu wéetal yàlla moo ko yeesalaat def ci ngir mu yaatu ba fi mu ne ñi ëpp ci waa diini ji ci tawxiid ci moom lañ koy sukkandikoo bu dee waxtaan ci tawxiid nag da nga yaakaar ne imaamu Asar moom moo dellu si waat la xam gum ko xam ak sew yaag isaama xaada fi ilmi alxadiisi nga jortu ne kii Buxaari yoo ngiruk may gu ko yàlla defal ci xam-xamu hadis tax na bu ciy waxtaan da ngay jàpp ne imaam Buxaari moo dellusiwaat imaam Buxaari moom ko ne xam nag moom itam ci dajale xadis ak seggaat ko ak tasaare ko wa fi taarixi yasbixu kulla xibrin wa fi fiqhin yafuuqul jiila iskay nee na bu dee taarix histoire yonent bi ak yonente yeeg diine jéegi yëpp Sëñ Saam moo ci raw bépp fóore bu dee fiq it moo ci raw maas gi iskay wa amma fi tasawufi fa huwa bahrun wa fi maydaanihi lay gonta kay xëy bu dee tasawuf moom géej la ci tasawuf moom da géej la ci géej nag da ngay xam fu mu tàmbalee rek di xool ba sa bët yem waaye doo xam fu mu yem tasawuf moom ni mu ci mel kenn mënu ko natt te ci tasawuf nag lefum tasawuf ci lay gont ci lay xëy yudaafiu anhu fi kulli al majalis isa sannal hujuma alayhi soo xëy tasawuf boobu nag nee na moom lay défendre ci bépp jotaay ba mu toog moom tasawuf la fay wane tasawuf lay indi ay lay yu dëgër yoo xam ne day delloo ñi nga xam ne ñoo koy contre ak di ci wax lu dul noona kuréer daal saa bu attaqué tasawuf bu Sëñ Sambay toogee ci jotaay rek puusaat ko moom ba mu delluwaat gannaaw ba soriwaat tasawuf fama ahadun bi ahfaza minhu qur'a na rabbi kokki xarrajahu ki lee rëy nee na ku ko gën a wattu alquran amut ndax kokki la génne wa kaana yusaffiqu alxufaasu ismas tadalla bi ayatin kassayli neel cey ñi mokkal alquran bañ leen ci yéem bu masaana wax alquran ba di ko tari ci waxtaanam yi bay tegtaloo benn aaya ba di ko tari nga xam ne da koy tari tarin wu leer wu gaaw mel ni ndox muy wal rek
da ngay gis ñu watte alxuraan bañ leen ci yéem ñoo koy naw ba dañuy tàccu maase di tàccu ayaa saam inna tullaabal bilaadi bi rummatiha la tabkii tey te ñoo yey yow suñ saam ñiy sàkku xam-xam ñiy sàkku lu baax ci réew mi ñëpp ñu ngi lay jooy tey jii te ñoo yey de araytahumu sabila rusdi summa araytahumu sabilal jahli wal xëy wan nga leen yoonu jub ñoom ñuy sàkku lu baax yoon wi ñuy jaar ba raw jub wan nga leen yoon wi ñuy yoonu réer ba duñ ca mën a jaar ak yoonu mbewte la xat xallafta baxdaka ma taxayshu bihi abadan wa taxludu misla man xay waaye dem nga waaye bàyyi nga fa sa ginnaaw loo xam ne day mel ni yaa ngi dund ba faww ndax bàyyi nga fi liggéey bu yaatu comme kasatam yi mu fi bàyyi waxtaanam yii ak ñi mu defar loolu bis bu set xam nga ne bis bu set moom da nga dégg sëñ Sam Mbaye loo xam ne bari na ñu dund te duñ leen dégg lu tol noonu wala kuy dund ñu lay dégg lu tol noonu sax it bëriwut nga xam ne te saa buñ ko déggee tuyaaba ja da koy fekk fa mu nekk mel ni moo nekkoon nii toog di wax loolu day mel ni moom lu mu fàgguloon boppam la moo tax mu ne ko bàyyi nga sa ginnaaw loo xam ne mooy wéyal sa dund ba faw nga xam ne sa dund li feek liggéey baa nga doogoo fi xam nga dund moom li muy jëriñ mooy nga nekk di dund li ngay def da la amal njëriñ koo xam ne bàyyi nga fi loo xam ne ba nga fi jógee it loolu ma ngi lay amal njëriñ it mel na yaa ngi fi nekk di dund ba léegi rek moo tax nee naa borom xam du faatu loolu la wa xallafta saraita saata nafain li mustamiin jazakallahu ak pay bàyyi nga fi ay band yu am solo ci ñi koy déglu yàlla na la yàlla fay laqad agrayta ajyaalal bilaadi bi diinillahi fan saxabu min al lay nee na maasuk réew mi ñëpp xiirtan nga leen gone yi réew mépp xiirtan nga leen ci diine yàlla ci ñu bàyyi ko ci ak réer soobu ci yoonu yàlla wa may yulqi boaydu muhaadaratin ka misli muhaadarati cheikh Sambay ay waay kan mooy ginnaaw bi suñ Sambay demee kan ngeen fi gisati kuy taxawal conférence yu mel ni suñ Sambay daan def wala yulqi muhaadaratan li maalin wala faxrin wala jaahin walaw jay nee na kan daawut def conférence ngir alal de daaw ko def ngir ndamu wala ngir daraja wala bëgg ku ko jay daaw tax mu koy def da ko daan def rek ngir yàlla liggéeyal boromam wa man xibrun yaruddu ala sualin fa yasfi xullatan kii duutu am kay ban fóore moo fi toogati laaj bu ko waay indil mu tontu la ko ba sa xol sedd yow mi doon laaj maru xam-xam bi nga amoon ci laaj boobu yëpp mu saafara ko kii kooku dootu fi am de wala stataxaafu lawmata laimin fii muhaadaratin la dig dëgg kay ca ngay woy mu ne bu suñ Sam bu dee conférence du ragal ku koy yedd du sóoraale du wax ji du ci am lu fay bor wala mu ci leble moom dëgg gi rek moo ko ñor day wax dëgg gi rek fa nim mil al jufooni mu naaman fii jinaanillahi wàcc nga daan nga Sambay yàlla na la yàlla def nga nelaw ci àjjana yàlla yi nelaw ba doyal nekk ci xéewal te xam ne wàcc nga daan nga waaw foofu la yem 15 mars 1998 la ko taalif waaw